mu wàññiku te bañ caa nuur wala ñey seet la ko neex rek naa ko diw xawma lu mu la teg damaa defe ne daa attunut li nga yanoo da ko mënut da nga ko mënut te moo ne lii ñu lay wax kenn musuñ ko fay def kenn waaye booba jamono melagul ne mel jamono moo ëpp fi mu àgg ki fende wala mu ñor xomb saa bu ñu ko nee lii waroo si ko def xam na ne waroo si ko def njuumte la na teggi tànkam fas yéene kenn dutu ko ca seen waaye bokk yi ki ñor xomb mooy ki nga xam ne suy jëf lu mën a jëf yàlla rek kay tax du ca séentu ku ko tagg wala ku ko xalam du séentu ku mer wala ku ca bëgg loolu nag su ma ko gënee tënk te xamaguñ loolu fu muy mujj moo ci fan yi ñu weesu am na koo xam ne dañ ko dendaleel mu war a tànn lu yàlla tere ak lu yàlla digle mu tànn la yàlla digle gis ngeen mbokk yi jëmm jooju ak ñi mel ni moom mën naa am ñu bari lañ ñii dañuy fës ñii duñu fës ñooñu ñoo koy ñaanal yàgg ak wér ñooñu doo nga ko jàpp waaye koo xam ne léeg-léeg luñ tere ne fàng nga gis ko xam ko gëm da nga caa ànd bu fekkee mën nga caa wax dara mën nga caa wax ñu teggi seen tànk wala mën nga caa wax ñu bàyyi soo nee cell da nga caa ànd waaye jëmm ji dañ koo tànn lool def lu yàlla bañ ak lu yàlla digle mu tànn la yàlla digle ku fendee ngi noonu yàlla ne ko yàlla defal mujj gu rafet ku ñor xom ma nga noonu xam na ne lañ koy tànn lool luñ ko ca mën a dig bis bu yàlla di jël ak ruuxam kenn ca ñooña du ko fekk bis bu ñu koy sang kenn ca ñooña du ko fekk bis bu ñu koy sang kenn ca ñooña du ko fekk bis bu ñu koy dugal ci am pax moo xam ne duutu ca génn kenn ca ñooña du ko fekk bu ñu koy sotti suuf tàng naag sedd naa ca yem kenn ci ñoom du ko fekk waaye saa bu ñu nee wërëñ bañ a koy laaj dikk rëg-rëg jaag tiitaay nga jam àndal kenn du ko fekk ci ñoom waaye alal du ñu ko ci mën a digg fi la koy bàyyi ndax alal lu mën a alale jërut mooy yàlla jërut xaaju ko jar nu muy mujj jal ko rek di ko sédd am na ñu say am ñoo xam ne xamuñ noo ko amee buñ ca jotee lu leen neex def ndax ñoo ko moom buñ ca defee lu baax yàlla mën na la ca sédd ndax yaa ko fa bàyyi waaye buñ ci defee safarit duñu la ci ëppale ndax yaa ko fa bàyyi woon kon nguur soosu jàngale na ne ku amoon njaboot yar leen ci pas-pas bu wér yar leen ci diine te def ci ñoom ak way ba ëllëg si biir fu ñu demit kenn du leen mën a soppi kenn du leen mën a soppi dara du leen mën a soppi waaye wanewaat na it ci ñi nga xam ne dañoo jiite lislaam ne fu njaboot gi mën a nekk ci adduna bi lu mu yaatu yaatu sa njaboot lañ li ñuy tudd ginnaaw ñu ngi koy tuddoo ngay nangu rek sa njaboot lañ war na bala ñoo génn di dem ñu defal leen ab nattu ixtibaar ba xam kii mën naa dem waaw wala déet ndax bu alal teewee lu mu leen di jaral ndax bu ndigal suñu borom teewee ay tereem teew lu mu leen di jaral seenu wét ak seen wét ci lu mu leen di jaral loolu waru gor la woo xam du leen wàcc fu nit jaboote nit loola maa ngi ca aw noddam xawmu ñuy ak njaboot xawmu ñu fu mbokk waaye jaarale nañ ko ci yoon woo xam ne wéeti wétli ku la ca yamale
yàlla na ko yàlla may fan wu gudd. waaye bokk yi ñu xam ne jaaruwaay yooyu nit ñi mën na xumb di la wétti waaye bu ñu ànd ak yow foofu. gis nga nit ki bu fiy jógee xool boobu muy xool yàlla rekk xam lu mu doon waaye kenn du ko xool di wàññi koy xoolaat te du mën a wax. waaye xool leen yenn borom kër yi kër goo xam ne bu ñu la toogal doo ñemee toog ci suuf doo ñemee toog ci kaw bokk yi bu rut ngay root bu rooga di root duñ porte plainte kenn xam nañ ko def kum doon xam nañ ko ñëpp ko tey ñëpp ñoo ko tey nañ bal ma ci baat bu ñagas ki ko def mooy innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun nuñ koy def wàcce ko lalam ba su faatoo amee wàccaay sax bala mu caa àgg ñu wàcce ko waaye suñu xëyee gis mu def noonu la ñuy jëkk def mooy wàcce ko génne ko kër ga dem feral ko ci lu mel ne loolu ñu toog ci buntu kër yi duñ ko sàng duñ seen yi si gën ñu sànni kooku déedéet ndax yooyee am na ñu ko bàyyi xel bu xawee guddi ñu dugal ko ci genn kees koo xam ne ku doon dund sax bu ñu ko ci defee mën naa faatu ndax sedd bu metti tax du sañ a bañ daal di ko ci tëj dem ñeneen la ñuy waxal waaye doon moom foofu nag bokk yi ku ko du xalaat loolu neex mën nga ko def ñu tëral ko ci kanam ñépp ñoo xam ne mosuñ koo gis wala dañ ko war a dégg mu dellu tuddaat ci aw dénk kese ci koo xam ne mat laa ba mu daan tëdd nooyaay ba jéggi na dayo yaatuwaay ba jéggi na dayo Sëñ Abdou Khadir ñëw nañ si jullikaay bi ne ana diw xàmmee wu ko ci mbooloo te ku ràññi ko woon la ci ay jamono alañ njóogu kebe dana ana ko si njóogu kebe kooku nag wuute naag ñu bari ndax moom kat ay waaraamam mi ngi Tuubaa mi ngi Sénégal bàyyi na fi lis mën a waxtaan waaye bokk yi bu ñu koy fab di yóbbu jaar nañ ci ay yoon jaaraat ci waaye saa bu xew-xew jamono bu ne mel amee dañoo war a fàttaliku ne dañoo war a fàttaliku fa ñuy mujj fu mu doon gis nga bu ñu koy yóbbu waxtaan yooyu lu mu bari bari dañ cay seet boo xam ne dana ca mën a tàll taamutuñ ci ba gën a nooy taamutuñ ci ba gën a jafe njëg gis nga bu ñu koy dugal ci paxam ah léeg-léeg nag ay nit di jaamu xërëm nga gis ko futtiku te kenn mësoo gis mu dugg ci bàmmeel ne jox leen ma ko ñu jox ko mu tërale ko ni muy tërale ñépp batum day joram gege na la ko suuf koo xam ne gege naa yam képp boo ma saan laaj lu muy jar lu bari leen lay wax luñ ko fonk fonk dañu mujj sotti ci suuf rek bokk yi nag jotaay boobu ak ya cay topp ak ya cay topp koo xam ne du dem ci xelam mukk lu ko neex na def waaye nag bis bu jant bi fenkee ba sox bis ba nga gën di jege si kon bu kenn teel tollale lu yàlla digle ak lu mu tere saa bu diglee kenn digle bàyyi la keneen digle ak ku mën a doon xanaa muy ndigalu suñu borom la jot li waaye su fekkee ki am xel dong mu la ko teg lànkal lànk wala féet ñaar yépp mën naa ànd ci mbirum nan noonu ndax kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du wut ngërëmul nit ba mooy ca yàlla